waxtaan tuuti rek ci li xew ci jamono ji te fan yëpp ñu koy coow mooy weer bi yëpp muy tuuma ju njëkkati teg ko ci deru gor deru julit deru taalibe bu dëkk ci réew mi te lépp tegu ci ay sos ak tuuma ak tooñ ak bëgg a faagagal nit moo ko waral koo xam nag yàlla laa dénk doole jox la pouvoir bépp di la sàmmloo nga war a sàmm ba war a jofal war a xontu jur gi ñu bañ a xiif bañ a mar waaye nga yeewu leen joxoo luñ leen lekk joxoo luñ naan teg leen ci condition yu bon ku ko def ku ne day yaakaar ni dina la jëkk te yàlla teral la ba noppi nga bëgg a toroxal doomu aadama yi ku jàpp ni da nga mën ngaa daan nit adduna daan ko àllaaxira yaa ngi nax sa bopp su réew mi nag man am naa ci njàqare am naa ci tiitaange am naa ci tam ak jaaxle ndax réew moo xam ne dañu 95% yi ay jullit lañu waaye am kenn ku leen jiite ne ca bopp ba mënoo wax jullit la mënoo wax lan la te njiit dañ koy tànn waaye njiit loo xam ne dafa soxot ñàkk njariñ ba noppi di xeex diine kuy tànn wuloo tànn kooku bu la ko yàlla natt nag danga ko muñ te day mel ne noonu Sénégal yàlla doon na tool loolu ndax soxot weesuut ne cim réew jiite ko ñuy wax ay opérateur économique wala ñu leen di wax ay homme d'affaires teen bañ daan naane te joo ko nga war leen ko defal moo di forage nga branché ay tuyau fu leen ndox ma jote fa ñu naan buñ bëggee togg buñ bëggee sangu defoo ko waaye nga bëgg a sakk teen boobu de mën naa ñàkk te loolu weesuut mooy tëj seeni compte ba mënuñu am dara nga nangu lépp téye ku ci amoon te jënd ko nga nangu ko wala nga xaaj ko te doo ko dugal foo xam ne njëriñu réew mi la sa soxlay bopp nga dugal wala nga jox ko say bokk loolu iñaan féetewu ko kaw moo tax opérateur économique yi sonn nañ homme d'affaires yi sonn nañ iñaan weesuwul itam Sénégal yi nga xam ne ñoo liggéey ba am seen paas dem biti réew di fa liggéey di fa yëngu te loo am doo ko mën a dugal ci réew mi wala nga ne ci réew mi wala am xaalis bu la jógee bitim réew boo xam ne pour lewal doom ma lay doon nga bëgg koo jàllale si te doo ko mën a dugal doo ci mën a jot ab million sax boo ko dugalee day laaj foo ko dugal rek foo ko ji rek foo ko nangam bu dee 4 millions wala 5 millions waxi noppi kon loolu ñaan féetewu ko kaw ñàkk ñëw te féetewu ko kaw bañ diine gi nag moom kenn nattable ko ndax ñaari at yépp ku fi piwul sa jumaa daa tëj daara alxuraan yi nga boole ci di jëng sëñ daara yi jàngale di leen tëj ci kaso bi ràpp ay juróomi at ay ñetti at ay fukki at di leen tere yalwaan dimbale wala féete woo leen fenn loolu ki ñaan féete wu kaw njiit nag su fekkee dafa dëng jàng ay àttekatam gën koo dëng gën koo jàng
moomu réew dana yéex a jag te kat képp koo xam da ngay atte te atte woo ci alxuraan suñu borom nee na kooku ab kàccoor la ab yëfar la ab naafeq la te kat ëllëg suñu borom dana atte te atte suñu borom nag moo gën a jub moo gën a maandu ku atte fii ak ndëng atte fii ak ay caaxaan na nga xam ne suñu borom dana la atte ëllëg te boobaa da nga am gàcc da nga am kese da nga rus kon réew mi ñu ngi jafanteeg ay ñu ngi jànkoonteeg ay coono te kenn tegu leen ko dul njiitu réew mi fi nekk ba muy bëgg réew mi day dawu jóg Tuuba dafay daan rap yu toog ci suuf di sujjóot ragal ko fa lool ma ko Abdoulaye Wade bëggee tëj fii la ñëw ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo fi nekk di jooy daanaka Alaaji Bara dox digg ma gàcce googee ba tey yeesu ko waaye tey jii de la mu ragaloon mi ngi koy def bori di leen toroxal di leen duma ak kilifa ko ñaan mu làkk te ba mu jàqee de Tuubaa gi li ñëw ci kilifa yi ñu dox digg ma gàcce waaye nag day mel ni moom kilifa ko ñaan mu gàccal la ba ñëpp kenn sawratu koo ñaan kon jiit li mel noonu ku am yàlla natt na la waaye nag yàlla du tëj bunt tëj fi neetar wàcc rido déedéet leer na seen complété yi ndax ñoo yor lépp bëggoon a toroxal Sonko waaye nag sun borom comme nar a dimbale comme nar a taxaw comme nar a suturaal ab jaam lot na ci toroxal la ndax tuuma ji ñu teg Sonko di dara wéru ci te lépp leer na bëgg ko gàccal tam moo tax pexe yi doon def tey ji yëpp ñu def ko waaye yàlla leer na lépp ku am sañ-sañ nag am doole jàpp ne yaay buur di du bu mi ba loolu neex nga def bismillah yàlla gëmul nelawut te moo fi sax gàcce nag baa doon lu ko jub mukk te àggu ca te kuy bëgg a dee ci xare lu mu jiit xeeb ko damaa yaakaar nag kuy bëgg a jeexal daa war rafetal waaye waroo ñaawal te kii fi nekk day rafetul dara comme réew mi nag dañ cee nekk di ay julit di ay sénégalais kon luy defar luñ ca xam war nañ ko wax lu yàq luñ ca xam war nañ ko wax ndax noo ko waxoon ci Xuddaamal Xadim ni dana wax ashadu an la ilaha illa allah di ay julit kon lu ñu xam luy defar ci diine war nañ ko wax waaye luñ ca xam lu ko yàq war nañ ko def wax aslamtu nafsi itam doon ay taalibe kon yoon wi lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax luy defar suñ ko xamee war nañ ko wax dëkk ci réew mi nag am dante Sénégal ci citoyen kon nag réew mi lu ci wax lu ci defar buñ ko xamee war nañ ko wax lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax loolu tax ñu yëkkati suñu kàddu ci suñu turu bopp dina xam la xew tey di ko ñaawlu di ko métti di ko ànd ak nag ñi ñu bokkal pas-pas yépp ñi ñu bokkal bëgg réew mi ñi ñu bokkal dëkk ci réew mi li yàlla gàcce gu réere ci noonu gàcce gu réere ci réew mi itam gàcce gu réere ci jullit yi ndax jullit say bokkam boo gisee yëkk suñu kàddu nag lii ñu wax rek moo tax Sonko nag sunu dëkkandoo la noo bokk dëkk si kër góor gi ba noppi ñu xam ko ci ak gëm dara di julit gëm dina di ko pratiquer bu wér a wér a wér comme ñoo bokk nag ñoom jàng liñ jàng di ay tubaab
nekk ci réew mi mu gën a leen lim gëm diine te gëmuñu ko di ko pratiquer moo tax suñ ko bëggee daane dañ koy tuumaal ci jigéen wala leer ngir gàccal ko waaye fii googu yàlla raxal na ko li ñu ko bëgg a def nag daan doole jaay ko doole dong la te doole nag moom kenn dong kam muy yàlla doole ju sax yàlla ay joxe nguur moo koy xañ kon Macky ak ñi nga àndal xamul da ngeen fi jóge benn nguuru yàlla rek sax benn nga toog fi li nga war a toog mu jeex nga jóge fi wa illaa nga def gaaf ñu jëlee la fi te lii de gaaf la boo xam ne soo jël soo gannaaw mën naa dem ba réew mi bañ la gedd la ba max la puus la jëlee ci farfos te loolu nag kenn yéenewu la ko soo sañoon da nga fi nekk na fi Abdoulaye Wade nekke woon am yërmaande nangu kilifteef nangu ndigal loolu taal bi waaye yow bis bañ la falee te dema goo pare nga waxoon ne Sénégal nga waxoon ne sa kilifa yi diine ay citoyen seen pale ordinaire lañ loolu nag moo nekk sa xol ba tey jii yaa ngi leen di jéem a gàccal yaa ngi leen di jéem a toroxal waaye ak ay jafe ndax ñoom kat liñ am mayoo leen ko te mënoo leen ko xañ diine leen ko may sun borom leen ko jox jaarale ko ci diine kon diine leen teral islam leen teral yéen nag àdduna moo la teral te àdduna comme teral ko ne bis la ñëw mu toroxal la maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp luñ dugal ci ay vidéo ngeen am ko.